ana sama xarit si yoonu tukki yi. ana sama xarit. ana sama xarit. Ana sama xarit. si yoonu tukki. Une série de théâtre radiophonique du studio Ëppukaay. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Souleymane et aventure. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Where did my friend go? ana sama xarit si yoonu tukki. Épisode 5. gaal gu seer lool. Ibu kontaan lool ci manifestation bi daldi am cawarte dafay xalaat bu baax xaritam Souleymane ak réaction bi mu am ci demande visa. léegi mu ngi xalaat ni dem ci gaal gi mooy pexe bu mujj. ci tefes gi ci Wakaam xamul kan lay laaj wala naka lay def ba gis passeur yi waaye comme d'habitude mu dem fa ak fit wax ak benn xale bu góor bu toog ci gaal gi. Jambar sama waaji waa Fall Jambar siyaar naa la góor naka la nag ma lay ziar sant kay yaa ngi si jàmm waaw ñu ngi am jàmm bu baax waaye Fall man de dama amoon problème parce que dama doon wër sama benn xarit Souleymane waaw dafa réer fan yi quoi photo moo ngi nii xaw ma ndax xàmmee nga ko Souleymane la tudd ah jàmbaar bii la moom la léegi nag dama bëggoon laajte ndax yow fan yi déggoo benn gaal bu dem fii dem Espagne quoi lu la dal yow saa mais jàmbaar waxal si suuf te dalal sa xel média yi bés bu ne ñu ngi wax si dem gaal waaye ba léegi taxul mu dagan gis nga marine bu Sénégal ak takku deeru bitum réew yi instant dañoo jël ay matuwaay yu takku instant moom bu ñu la jàppee di nga dund jafe-jafe yu tar jàmbaar waaw mais man tamit damay bëgg a jaaxle quoi parce que fu ma dem ñu ne ma sutura ah mel ni affaire yi demum gaal bi dafa yegg foo xam ne kenn mënu koo wax di tamit kenn xamul lan la quoi tamit ah maa ngi nii yaayam dafa ma soxla di ma laaj ay xibaar boobu ba tey mënu ma ko jox lu leer ndax dafa jaaxle léegi ma lay laaj ndax déggoo benn bu dem Espagne fan yi jàppale ma si saa waay dëgg la mais déglu ma man nappkat laa te dañuy faral di gis mbir yu doy waar si géej gi waaye dégguma ñuy wax si gaal buy dem nag jamono ji waaw léegi mbaa déggoo benn xibaar boo xam ne am na ñuy waajal dem sax waaw dafay faral di am waaye da nga koy waajal na passeurs yi dañuy bëgg a xool na am nga xaalis bi ñu soxla yëpp balaa ñu lay wax yeneen mbir yi si tukki bi dinaa la wax tamit lenn su gaal gi feesul moom gars yi duñu dem ah ok noonu la demee léegi yow pour yow ñaata laa soxla pour mën a dem ñaata xaalis jàmbaar lu leer mooy gi nga soo bëggee dem waajalal sa 800 000 francs ak ay contrôle yu metti yi ma gis nii moom non tukki bi mënul yomb quoi man li may dégg wàllum gaal pour man affaire yi sax dina dafa yomb wala affaire gars yi dañuy cotiser dem nekk de kon nii la chéré ah kon de man lii moom wóor na ma ni sama xarit mënu ko jël cher na trop lii moo gën a cher sa billet avion te lii même sama xarit Souleymane bu ko doon dem ba di ko jël sax ah dina si waxtaan ak man ba pare dal seen nga ne saawaay ñiy jël gaal yi dañuy faral tamit di sàkku ndimbal ci seen mbokk yi na tukki yi su ëpp saawaay xoolal famille yee koy cotiser te booy dem da ngay yóbbaale yaakaaru famille bi yëpp donc nag préparel say matukaay te 800 000 yi moom loolu kase la en tout cas ak lu mën di xew am naa yaakaar si yow dinaa la bàyyi nag sama numéro boo déggee benn buy dem def ma signe ngir yàlla amul solo jàmbaar mais nag dinaa la wax leen mbir yi nag dafay ànd ak noppi xool noppi rek Ibu xamatul lu mu war a xalaat ci benn bis am na leeral ak yëg-yëg bu bari bi mu ñibbisee seen kër la daje ak benn paa gu am xel mës na koo gis mais mësul wax ak moom paa bi dund na ay jaar-jaar yu bari léegi mu ngi toog ci suufu garabu guy gi di nettali ay histoire di joxe ay punchline ak ay jàngat sociologie yu yéeme lool. tiri ma ci xaaxam bi watat ma ci xom-xom bi saaga ma ndey ak baay du tere nga nopp ma tiri ma ci xaaxam bi watat ma ci xom-xom bi saaga ma ndey ak baay du tere nga nopp ma kaay du mu la teelu yàgg de yaa ngi si jàmm toga maa ngi gis ne da ngay dugg di génn di ànd ak sa xarit di ñëw nga farlu lool si li ngay def waaye fii danaan la liggéeyal liggéey bi defal li
takkal soxna si famille bu baax la bokk lu nekk dañ la koy wax média bi wax wane na ndaw yu bari ñuy jël gaal di génn réew mi mel ni lu buggul seen réew waaye fi ma toog nii le jeune si sama suufu garab di xool di jàngat di xam du ma la wax toogal du ma la wax demal yow yaay xool la nga mën nga def ko waaw ndax sa chance mën na nekk feneen visa bi xamoo kañ lay ñëw. waaw mais góor gi kan moo la wax man dama nekk si yoonu préparé tukki ndax da nga am ay leeral ci sama xarit Souleymane wala da nga xam fu mu dem. ah mais foog nga gumba pour bañ a xam bëgg-bëggu ndaw ñi ah foog nga mais c'est au vieux sourd de tout le monde ah foog nga gumba pour bañ a xam bëgg-bëggu ndaw ñi. maa ngi gis jumtukaayu xarala yi dañu gën a jëm kanam bu njëkk dañ daan dajaloo ci benn rajo mujj gi ñu dajaloo ci benn télé mujj gi ku si nekk am écran si poosam nga xam ne xarala yi yokku na chaque jour ñoo ngi connecté si internet ci àdduna di xool ay image yuy romb ak alal gu bari mondialisation bi lépp yokk histoire yi réussite yi waaye tamit nit ku nekk dafay ragal échoué te xale yi ma gis am nañu jom boobu di ñafe seen àdduna di dem di am fit di am li ñuy am loolu rek dafa jara sargal terewul ñun suñuy njaboot suñuy njiitu réew ak suñuy njiitu diine ak suñuy njiitu magi dëkk bi dañu amoon fonkoon lool doxandeem dañu fonkoon lool doxandeem ku ñëw jóge bitim réew ñëw si suñu réew dañ lay dalal di la toppatoo ñenn ñi tukki nañ tukki bu yàgg dañ daan Sénégalais yi dañ daan dem di tukki di dem bitim réew nekk ay baana di dem ba Congo ci réewu Congo di jënd jama di andi di taxawu seen ay nit am xam li ñu doon di delloo seen askan di ñibbi si waat mais looloo tax may waxtaan ak yow loolu yëpp tukki la ndax boo dul tukki doo xam fu dëkk neexee wala fu ko wax man nag su may wax dootu si bari waaye bëgg naa laata ngeen di dem rek ngeen xelu bu baax di xam fan ngeen di teg seen tànk. bi paa bi solee ci biir waxam sëtam bu jigéen bu tàmm toog ak moom daal di koy dagg ngir joxe xalaatam. maam booy nga baal ma de maa ngi romb dégg seen waxtaan mais dama ci bëggoon sànni tuuti kàddu yaa ngi wax ci xeetu tukki yu bari waaye dégguma ba tey nga wax ci jigéen ñuy tukki sama tante bii sëy Mauritanie wax na ma ni am na solo lool ñu fàttali nit ñi ni jigéen ñuy tukki bokk ak regroupement familial ci fukki at yu weesu jigéen ñi ñooy tukkil seen bopp duñu xaar seen jëkkër ngir ñu mottali seen wareef sama tante nee na am na jaaykat yu jigéen yu nekk Hong Kong ay lettkat yu nekk Tenerife GPI ak yeneen sama tante nettali na ma tamit ni yenn saa jabar yi te Sénégal dañuy xaar lu yàgg bala seen jëkkër di dellu si am na jigéen yu bëgg nekk aventurier tamit mën nga fekk jigéenu Sénégal fu nekk ci àdduna bi ba ci Amérique latine am na sax ñu dëkk Argentine. dëgg la wax nga lu baax en parlant d'Amérique latine boobu ngay wax am na ñoo xam ne dañuy jaar Nicaragua jël avion wàcc jaaree noonu dem Amérique te du laaj visa yow amaana jeune homme sa xarit boobu loolu la def kenn xamul. yéen a ngi doog a pare déglu gaal gu seer lool épisode 5 de la série de théâtre radiophonique Ana Sama Xarit. Une production réalisée avec le soutien de COSPE dans le cadre du projet Informant financé par l'Union européenne.